bëgg rek. jërëjëf sëriñ bi kon am na beneen. turu weer wi waxtaan nañ ko ba tàyyi dina wax ne suñu borom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer bi nga xam ne mi ngi aju ci weer bii ajuwu tëralu ko ci atum jant bi xam ngeen ni mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo ba neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai bu ko defee du am séenu ak ñi woor ñi bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul l'islam dañ koo tëral ci atum weer wi loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi ngeen wàññ fanweeri bis fa tàmbalee ko fa barax lu yemoon maanaam ngeen woor fanweer rek la wax woor fanweer kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor bu dee korité da nga koy teg sa bët soog a korité déedéet dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na loolu moo di nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox dafa am qaadi yoo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal boo demee ne ko gis naa ko ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu dañuy woo ñi leen xam ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat bu ko defee qaadi ja bu làmpatoo gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu mu dal di xam le ne weer wi feeñ na booba téléphone amul rajo amul télévision amul booba daanañ far xolle daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ loolu moo daan dox ci réew mu jullit moo xam ne buur bi jullit la àtte lislaam lay doxal kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu mbooloo lañu déesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduñu bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor borom àlluwu gàtt koy wax ndax Makka duñu jullee ndoom ñoom suba duñu jullee ndoom ñoom tisbaar duñu jullee ndoom ñoom takkusaan wala timis wala gee kon mënuma bokk àtte léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so jant bi njëkk so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko bu ko defee ñu gisandoo ko Makka loolu sax lu jafe la waaye ba tey kenn weddiwu ko li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek nan woor te gisuñu nu gis wala nu ñàkk gis nu sax ñu àtte ci ñoom loolu moom la yoon dàq nun kay suñu réew mii ñooy gis weer te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre amuñu ñuy def taadil ak tajriix maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci béy léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Makka waa Makka gis ko ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox diggante ak fii ñu soo àndoo ba tey du gën a tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko waxtu woo xamee ne nag ñu ngi xaw a soono ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si bu nekkul fii mu ngi fii waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun
bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a sof ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ bu boobaa weer wi dana feeñ bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñe lu ko waral xam ngeen ne day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a fekk jant bi ba jóg tuuti bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis bu ko njëkkee génn nag njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw di ko gën a raw ba ba mu koy jotaat fu mu koy njëkk a jotee fi nga xam ne mooy penku fa la koy njëkk a jote moo tax ñoom ñu duñu ko njëkk a gis gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi ñu gis ko ci bis boobu dana jafe waaye bu amee it waaye li nga xam ne moom la ñu sere asal mooy nañ ci teg suñu bët rek du ku nekk ciy teg sa bët waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag booba dog jot na li nga xam ne nag mooy li njuumte béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fi àtte ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor moom la sere a dàq ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom am na góor gu fi nekk di fi keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la dafa ma soon a fekk sëñ Tuubaa xaw ma fan